leen di nuyu di leen ziar dafa mel ni wax ci bu moom lu yomb la ndax dama wax bëkk démb ci benn jotaay ni leen numéro 4 laa ko tuddee Alaaji Njóogu Kebe mooy numéro 1 Jili Mbay mooy numéro 2 Sëriñ Mbàkke Soxna Lo mooy numéro 3 Cubb bu Mbuur mooy numéro 4 ci diggante joxe ak social loolu nag ndimbalul yàlla la ndax li mu man ñi ko man bariwul te yéen ñi dëkk Mbuur ak ñi dëkkul Mbuur war nañoo xam ne bu ko yàlla dimbalee suturaal ko li mu bëgg bu ko sa borom mayee ci biir jaam ñi dana bari yitte yoo xam ne dana ko saafara kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom dooleel ko te kattanal ko te bàyyi ko fi te soxnaam Sidi soxna Ndey Caam sa borom boole ko moom te li mu am ak moom mu def ci barke di ko nuyu di ko ziar di ziare mboolem estafam bépp nag ndax fii mu nekk ñi ko séq estaf bari na lu ñuy defaral doomu aadama waaye bari na luy gàllankoor ci doomu aadama ñaari estafa koy mooy tax mu gàllankooru waaye estafam bii nag ñi ngi def li ñu man ñi ngi góorgóorlu di leen ñaan rek di leen ñaaxaat ñoo xam ne ki leen yàlla jox xol bu yaatu la yor faaw ñu comprendre loolu te di masla ak nit ñi ca xam ne lépp lu baax li ci bëgg bu sañaan ku ko gis sa aju faju kon ñu ngi leen di ziare di leen balu ak di ñaan Tabaski gi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim yëgale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin daana ko def social bi daana ko def te kenn yëgu li soxna si wax keroog ci sargal bi mooy dëgg mooy yàgg na koo def lu mu yàgg def la xëy na nag dafay gën a yaatu waxtu muy gën a yaatu mu jël ay gàtt di ko jox doomu aadama yi ñenn ñu mujj leen jox wàllu wërsëg loolu lu mu yàgg def la xëy na daa gën a fis kon ñu ngi ñaan yàlla rek mu jëmee ko kanam bu baax a baax a baax a baax bari waa ne léegi lu doomu aadama yi filmé baa mu di ko seetaan ci Goumbali TV la koy jëlee loolu nag dimbalul yàlla la ñu ngi ñaan sunu borom mu yaatal seen ginnaaw ba ngeen am ay télévision yu yaatoo te lépp ànd ak ngërëmal Serigne Touba wasalaamaaleykum